mbari way krayof ak la taxé mo len won ginnaw way krayof mo len won kanam abi baangi non di laaj ay jijeum deuxième combat de la soirée abi baangi non di wax ak ñaari mbari way ra taxé abi du ci gëna dem na sen digënté digënté ra taxé ak way krayof way krayof mo ngay kabar nonu rajaxé mo fédé chamoñ rajaxé boy krayof ñoy lato bari bari ñay lato dégaano nañ ñu attention boy krayof gor nako attention bu koy sigil attention kaw boy krayof gëné na rajaxé attention boy krayof fi amé xex bi la bëgg boy krayof fi amé xex bi la bëgg attention mu ko top arbitre togal boko ci lamb ji arbitre togal boko ci lamb ji arbitre togal attention ajaxé mé rajaxé xéxam bi baxul ajaxé boy krayo attention dorugo kaw nako mené kaw debudu lako dormu danu attention faxam nako boy krayo attention ñay xéx ci suuf ajaxé sigil nako ngay jappante ci kaw ñom ñaar rajaxé boy krayo attention da ngay xex ci kaw attention kaw attention kaw rajaxé a dorugo boy krayo dorugo me rajaxé attention touché nako tay genn touché nako tay genn touché nako da nga ci bot digënté rajaxé ak boy krayo attention boy ay rajaxé lu muy def ni rajaxé lu muy def ni xaar ba bëgg jéxal combat bi rajaxé xana dama bëgg jéxal combat bi attention do ko gauche attention rajaxé ma ngay xex mom wala ma jël lolu jéxal ko rajaxé ba grand ba ko top ba grand ba ko top attention mu ngay jëm gauche attention japp nako attention tan nako ba grand tan nako oh tan nako kumay def ni